محمد سليمان بزربي أمزيادي هيما تقول زمامي رزيادي محمد سليمان بزربي أمزيادي auzubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu waa fédération Mounawirou Soudour ñu ngi leen di siyaar baax a baax di jiital siyaar bi sëñ Fallou Ndiaye di ko ñaan suñu borom may gudd fan bu ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim ginnaaw loolu rek ñuy siyaar mbooloo mi ñëpp macha allah di ñëw ci liggéey bi nga xam ne moom la suñu yaay Ndeye Fall indi ci biir liggéey bi mu nekk lu am solo loo xam ne depuis ba ñu commencé ak léegi dañ ko ànd ak ñun da ko ànd ak ñun di ko def ci wërsëgam waaye di ko jaayante ngir sëriñ bi nga xam ne saa bu ñu xëyee ndekk yi nga xam ne moom la mbokku taale bi di ndekkee mu nekk ay wàllu laax moom saa bu ñëwee da ciy togg yu sakkan a sakkan macha allah ñu séddale ko mbokku taalibe yi ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ba mu koy gën a mën ci barke Cheikhul Khadim te ñu yegg ko ànd ak moom mooy ko wér defal ko sutura ci barke alxuraan defal ko njabootam xanaa rek ñuy rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax ginnaaw loolu tamit ñuy siyaare mbooloo mi ñëpp di sant ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki fédération Mounawirou Soudour ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm ci ndigalu Serigne Fallou Ndiaye suñu jëwrin ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci bés bu tedd bu màgg bi nga xam ne ñu ko jàpp naa ren ji mooy 3e édition muy safar ren mu dëppoog le 10 août 2024 ñu ngi fii ci école bi nekk ci waañ bi ñenn mbokk taalibe yi ne fele ci base bi ñuy ne ci bés bi fii nag mu mel ni suñu yaay ju tudd yaay Ndey Fall faral chaque at mu jot rek muy defal ay xéwal lu mel ni laax bi di ko fi indi moo waral jotaay bi ñu koy ñaanal suñu borom yokk ko ba mu yëg ko te bàyyil ñu ko fi mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér barki Sëñ Tuubaa ñaanal ko lu mu mën ren rek yàlla na mën lu ko raw déwén mu mel ni bés bi nag ren moom dafa comme niñ ko waxee rek dafa ala daw mi mooy ren coïncidence bi dafa bëri muy ren ji mooy téeméeri at bi Sëñ Tuubaa demee Tuubaa ñu tegaat ci ren le 10 août 1895 si la Serigne Touba départoon Mbacké Bari jëm ci liggéey ba ren ji mu dëppoo te mu nekkoon bésu samedi ren ji mu nekk samedi le 10 août 2024 mu mel ni loolu moom coïncidence la xar baax la ñu ngi ñaan suñu borom dëppalañ ca ngërëmi Serigne Touba lépp lu ñu fi def rek yaan suñu borom nangu te ful ko wasaare ci mboolem àdduna ndax Serigne Touba lim liggéey suñu borom fu ko suñu borom fayee xejul ci àdduna kon ñuy ñaan suñu borom ñëpp jëriñ ci barke alxuraan ak xasaayid yi ñaanal si Ndeye Fall bu baax a baax liggéey bi am na solo lool yàlla na suñu borom gën a mën loo barke Sëñ Tuubaa kon xam naa bu ñuy wàcc foofu suñuy kaddu rek te xam ne loolu moo nekkoon jotaay bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu kenn ku ci turam sant di wax Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér di ñaanal suñu Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér mboolem kuy bay si yoonu lislaam rek ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér lii da xanaa di ko def ak cant rek ak ay ñaan yu ñu ciy dolli daanaka lañ ciy def rek waaye li ma ta wax daanaka ñi fi jaar ñëpp wax nañ li ma ta wax xanaa di ñaanal suñu yaay ji rek yàlla guddal fanam wéral cërëm te lii mu yàgg di ko def ñu yàgg koo def yàgg ñu fee fekk yàlla na ko yàlla may jàmm may ko xéwal may ko sutura may ko yokk lool ak wér ci barke Sidna Muhammad ak mbooleem ak njabootam ak mbooleem ku nekk ci biir daayira yi rek ñu la koy ñaanal bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di wax ne bis bi niñ yàlla dimbalee ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim yàlla nañ eggale ci alhamdulilahi rabil alamina te lépp ànd ak ngëneeli suñu borom yàlla defal ñu tawfiix ba li ñu man ren bu déwénee ku ci nekk rek la nga defan yàlla may la xéewal ak fekke ak tal ba nga mën lu ko raw bu baax a baax ñu ngi koy ñaanal mboolem julit yëpp barke Sëñ Tuubaa yàlla yokk ñëpp ak Sëñ Tuubaa di rafetlu nag liggéey bi comme maire Fall ni mu ko daa defee lii moom du neggule ndaxte du leen dong la ko def
kon dañuy ñaan suñu borom rek kattan gi gën a am wér gi gën a am ba lépp loo xam ne ku nekk sa yéene ku nekk li nga yéene ci bis bi rek nga di ko def ndax ku sañan boo amee kattan gi luñ fiy def lu nekk nga def ko yow waaye nag daanu moo daju suuf kon nag xanaa ñu gën a sant yàlla rek jarul ñu guddal sax sant yàlla tey ñaan xeewal rek daal ñaan yàlla may ñu màggal ak jàmm kenn bañ a manqué ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm itam barke sëñ Tuubaa ñu leen di siyaar yéen ñëpp barke sëñ Bamba. aleykum wa rahmatullah jërëjëfati Serigne Touba Khadim Rasoul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jaraw rek Serigne Saliou Mbacke mu mel ne maa ngi nuyu jëwriñ sëñ Fallou Ndiaye président fédération bi di nuyu sunu ndey ju baax ji soxna Ndey Fall di ñaan Serigne Touba dimbali la nga gën koo mën nga koy fekk ay atiyat mu mel ne lii kaddu sant la rek ndax la in shakartum la azidannakum waat naa ni ku ma sant giñ naa ni naa la dolli la yàlla wax te Serigne Touba ne kaay leen sant la ma yàlla mu mel ne saa su ne marché HLM 5 fédération bi booloo ñun ñëpp bokk ndey ak baay fas yéene sant sëñ Touba mu mel ne saa su ne Serigne Touba dina ko gën a mën loo ñu koy ànd ak sunu ndey ju baax ji dañuy ñaan Serigne Touba bàyyi la fi nga gën a ànd ak ñun ñuy sant Serigne Touba di ko liggéeyal ak sunu jëwrin sëñ Fallou Ndiaye ak mbooloom jëwrin yi nekk ci fédération Mounawirou Choudour kon waa marché HLM 5 képp koo xam ne bokk goo ci fédération bi na nga ñëw ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ndax liggéeyal Serigne Touba moo nu mën a may ndam fii ak fa nu jëm kon ñu ngi sant bu baax tey ñaan fédération bi sun borom gën ñoo boole xooli gën a booloo ci barkeb Cheikhul Khadim yàlla na ñëpp am jàmm jërë ngeen jëf. Muhammad Suleyman bi zarfi amaziya